mais Ndiab xam nga loolu man maa ngi ci expliqué la fa passé ma nii. gis nga Ndiab caaxaan baaxul. caaxaan. ñan ñooy caaxaan foofu. Sénégal dañu bëri caaxaan lépp la ñuy politiquer. audio bi nga dégg ñuy interview Cheikh Oumar Diagne mi wax affaire franc-maçon. maag Cheikh Oumar Diagne ma dama def benn émission ci benn rajo bu tudd Top FM. loolu xam nga kañ la woon 2015 sama 2016. maa ngi moom ñoo doon def émission dama ko invité woon muy wax ci franc-maçonnerie ak homosexualité. muy cité di wax insigne franc-maçon yi ni ñu koy dugalee ci musulé yi ci mosquée yi te architecte yi ñoo koy def maanaam franc-maçon yi dañu amee accès ci yoo xam ne ñun duñ ko yëg. ok muy expliqué ni am na yu bëri di expliqué ay jumaa yu bëri. jumaa yi grande mosquée jumaa yi Touba di wax ne mais ñoom duñ ko xam. loolu. cas bi noonu la demee gars yi dem jëli xam nga loolu man je suis témoin oculaire. man maa doon enregistré émission bi sa rajo Top FM laa nekkoon maa doon def émission bi. gars yi dem jëli émission boobu dagg leen arrangé jël promotion ak Touba collé ko tëb li li kii wax. li Cheikh Oumar Diagne wax yëpp explication yi doon wax fi mu jaar ak yëpp ñu collé ko mettre en mal induire ñu bari en erreur mettre en mal nit ñi nga xam dañoo gëm tarixa ak Cheikh Oumar Diagne parce que politique la. ils sont pas de bonne foi. man mii di wax yow dama am sëriñ gëm ko man taalibe Baay la taalibe Cheikhul Xayri la. man damay laazim di wasifa di xadara Cheikh Oumar Diagne taalibe Baay la day laazim di wasifa di xadara ñi ànd ak moom ñu ci bari ñi ay murit lañu moom dafa gëm Serigne Touba man dama gëm Serigne Touba. ñun dañoo gëm nit day am Serigne dañ ko gëm. am na ñoo xam ne gëmuñu ko chacun est libre ci sa ngëm-ngëm. c'est vrai Cheikh Oumar Diagne amul lu koy may fitu mu taxaw ne day dingat benn tarixa man gisuma ko mais dafa am lu xew mooy Sénégal lépp la ñuy politiquer. yow politique da see rax. Cheikh Oumar Diagne toogul fii ne la xaw ma ñaata oto la nangu ñaata oto la wax. waaw bëri na de. ñaata oto yi yeggul mbir. bëri na de fàtte naa lim bi damay bañ a wax di wax. di juum mais gis ngeen mu porté plainte ku mel ni comme Serigne Modou Bousso Dieng noonu la non. xaar mu ñëw si oto yi. waaw oto yi waxal. oto yi pour yow ñoo ñoo ma war a oto gouvernement la oto présidence la. waaw ñu régime bi fi nekkoon. da doon jël ay oto di ko jox ay. ñoo xam ne dañu leen jox ay passeport diplomatique jox ay affaire parce que juste parce que yaa ma neex pour politique. ay nit yoo xam ne amaluñu benn njëriñ Sénégal. loolu fees na fi du fi jeex parce que dañu ko doon politiquer parce que mën na la amal ay nit yoo xam dañuy campagne topp la pour booy campagne ngay politique après ñu ànd ak yow votel la nga état bi ñu jël gafay état bi di jël xaalisu compte bi am di leen ko jox di leen mettre à l'aise parce que dañu mën a dajale ñetti nit. moo xam ci tarixa lañ nekk moo xam waree fa. loolu amoon la pré ou faux. ñu jox leen ku nekk ay oto yoo xam ne alalu réew mi la. du dëgg. Cheikh Oumar Diagne dafa nangu ñu bëri ñooy gis ñu kaas seen oto yi Cheikh Oumar Diagne da ko nangu. kon cas bi noonu la demee. si la bokk ñi dañuy politique murit sàddix bu gëm Serigne Touba. dëggu xam nga lu muy def nii nu ñuy xalaat nekk intellectuel nu ñuy def ba xasee Serigne Touba yi dugg ci académie bi dugg ci système d'enseignement bi ndax Serigne Touba li mu bind dafa bari te mën a jariñ. Serigne Touba man mooy dégg dafa ñuy wax gars yi naan Serigne Touba man damay je me pose la question ñii ban Serigne Touba la ñuy wax ndax Serigne Touba bi ñu xam la ñun jàng ko wala fam beneen Serigne Touba bi ñuy wax. parce que Serigne Touba Serigne si dañu fay nekkoon ñoom ñëpp Serigne Touba nekk ci kenn koo xam ne moom discours Cheikh Oumar Diagne la yoroon moom négocier woon ak Touba bi ne moom charia la bëgg loolu la gëm. Serigne Touba dafa wax ne charia la gëm république bi baaxul Touba bi demal ci archive dañu bind noir sur blanc ne cet individu là bu ñu ko jëlewul fii mu ne ñu ne peuple am du ñu gëm république bi ndax nit ñi bëgg nañ ko bëggeel koo xamante ne bu dëggee tànkam sax teg ñi dañuy max suuf si. te loolu dara war lu ko mu ne bëgg bu Serigne Touba bëggoon yàlla jox boppam ñu ci Yàlla Muhammad di jaamu yàlla moo tax yàlla mooy def loolu def la ci xolu ñi yàlla ku mu bëgg rek day def ñëpp bëgg la loolu moo tax Serigne Touba ñi bëgg ko bëggeelu 150 ans loolu jaamu yàlla moo koy def ak sellal sa borom te dañ koy gën a bëgg loolu ku mun na xarit di nga sonn loolu lu Cheikh Oumar Diagne mën te Cheikh Oumar Diagne du doful moom moo la gën a xam ne al ulama warasatul anbiya Cheikh Oumar Diagne mu ñu bañ nitu yàlla parce que moom Cheikh Oumar Diagne xola moom day dund tasawuf Cheikh Oumar Diagne day tarbiya waate Cheikh Oumar Diagne xam na Serigne Touba am na lu mu jàng ci moom xam ne Serigne Touba taxawaay bu mu am mënul bañ Serigne Touba ñun tey lu ñu am niveau ñun suñu niveau bi ñu am nii yàlla xam ne ni kurus moo ñu ko jox wedd salaatul faatih moo ñu ko may ñu am fatko ñun dañu am sëriñ ñun xam nañ tarbiyu mooy lan léegi nag dafa am ay nit yoo xamante ne nii il faut ma leeral Sénégalais yi ñu comprendre ma waxaat ko ma ne ñii Serigne Touba bi ñu wax ban Serigne Touba la Serigne Touba bi non dafa ndànk rek jàpp allez-y Serigne Touba bi ñu jël ne ko coppet xoola mu xëccoog tubaab bi ñu jël ko yóbbu ne bi ñu ko fi jëlewulee Sénégal du ñu gëm république Serigne Touba boobu la ñuy wax est-ce que ñii Serigne Touba boobu la ñuy wax
Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dafa romb ñu koy defaral sàkket yi mu romb de ñu nodd mu dem ci jàkka ji mu ñëwaat fekk ñi taxoon di defar sàkket mu ne li ngeen defar bi ñu nodd rek léegi dindi leen ko. Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dafay dem ci jàkka ji julli tisbaar julli tàkkusaan am ku mu laaj ne ana Sëñ Jóob ñu ne ko Sëñ Jóob dafa xaw a tawat mu julli tàkkusaan mu dox jëm kër Sëñ Jóob ñëw bi ci buntu kër gi Sëñ Jóob gis ko daw di raam ñëw bi ci moom mu ne ko nii nga def te boo ko defoon ci jàkka ji di nga yegg ci jàkka ji julli bett nga ma ñii ban Sëñ Tuubaa la ñuy wax Sëñ Tuubaa dafa mos a gëm charia Sëñ Tuubaa dañoo mujj dem ba mujj gi ay lobby yi laa xool ay nit ñoo nekk Sénégal fii nii di créer ay histoire dem ci tubaab bi naan Sëñ Tuubaa day préparer jihaad ay jaase la yor histoire du Sénégal bu nekkee ba tey li sëriñ si bari yëpp Sëriñ Tuubaa rek moo fi am procès ndax parce que jullit la te pourtant sëriñ saa ngi ñëw Sëriñ Tuubaa rek moo fi am procès taxaw ñu koy àtte parce que jullit la dégg nga ma de man waxuma ko pour faire peur à personne mais damay laaj di ma posé est-ce que ñii Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax ak ñun Sëriñ Tuubaa bi ñu jàng benn la keroog procès Imam Ndaw Imam Ndaw dugg na si yu mel noonu procès Imam Ndaw mi ngi expliqué dafa doon expliqué histoire du Sénégal ci yu bëree bëri mais ñaari nit kese ñoo fi am procès parce que ay jullit lañu Sëriñ Tuubaa la ak Imam Alioune Badara Ndaw te man dama lay waatal njàpp mais gëm naa ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon Alaaji Maalik ñëw bu ñu ñëwaatoon Cheikh Oumar Diagne dañuy àndal ndax Cheikh Oumar Diagne doxul ci lu dul ñu attewoo chariatul islamiyya doxul ci lu dul ñu dëggal liggéeyu mag ñi lan lañ def lu tax ba nit ñi bëgg yàq li fi mag ñi liggéey ci ay fecc ak fo di dajale ci yoo xamante ni ñun day tax ba ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ joñ tarixa ñu ñuy xeeb ñun man benn ibaar lu ma jiitu ci jàkka joxe man dama topp sama sëriñ Cheikhul Khayri ma gis muy romb benn nit ñi di ko ziar nii rek benn jigéen daal ko mu dem jàpp ji waat ma ne man kon la moo tax may jox loxo jigéen mais ñi def nii fan lañ ko teg ban téere la ban alxu ban xasida la Sëriñ Tuubaa fowul foluwul ñoom yi ñuy def nii sax duñ ko def biir Tuubaa fii la ñuy nekk Ndakaar di ko def taxaw fii di créer ay lobby di créer affaire ñi tijaan di wax fii murit di wax fii xaaj di wax fii te dara warlu ko lu parce que seen gagne-pain lañ téye jotewul ak dara ak màggalu Tuubaa jotewul ak dara en réalité Cheikh Oumar Diagne dérange te ñi muy déranger mooy ñi nga xamante ni Cheikh Oumar Diagne ba mu jógee di xeex ba tey mi ngi leen di déranger Cheikh Oumar Diagne dafa ñu ne day xeex góor jigéen Cheikh Oumar Diagne dafa ñu ne day xeex franc-maçon mais finalement kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati te neexul ñenn ñi aussi tamit am nañ ci droit Karim yan kaddu la ñoom yu ñuy jugé ne que Cheikh Oumar Diagne dafay manquer respect seen ay kilifa tey jii Cheikh Oumar Diagne pour ne pas vraiment gêner liggéey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tey est-ce que warul xoolaat aussi ay kàddoom yi nga xam ne mun koy yëkkati parce que ñoom dem nañ ba jàpp ne fu mu toll nii Cheikh Oumar Diagne dafa war a démissionner si postam bi wala président Bassirou Diomaye Faye dàq ko jàpp nga ni mun nañoo dem ba pression bi yéeg ba ku mel ni comme le président Bassirou Diomaye Faye teggi ndomba tànk kii di le professeur Cheikh Oumar Diagne. Bassirou Diomaye Faye moom lenn na koo xam. oui président bis bu tekkee ndombal tànku Cheikh Oumar Diagne. na pare pour tekki ndombal tànku Sonko. ah na pare pour tekki ndombal tànku keneen. bu tax mu parce que ñiy jug di manifester tarixa taxu leen a jug Sëñ Tuubaa yitteelu leen Sonko leen ni déranger système bi fi nekk moo leen neexul dañ ko xeex bay bëgg a dee mënuñu si dara ñu ne xaaral ñu gis benn prox dool di ci langaabu di ci agrippé wu. Sëñ Tuubaa taxu leen a jug Alaaji Maalik taxu leen a jug Baay Ñas taxu leen a jug ndax xeexee nanu Sonko nu ne. booy yi fii la ñu jàpp di leen maafe xale yu ndaw yu am 12 ans yu jàpp leen dugal ci kaso bi di leen tëj di leen dóor di damm seen loxo yi dégg kan nga si dégg si ñoom mu waxoon xoolal su président Diomaye ne waa ok kon ñii di wax nii ok comme li ñu lii lañ wax xaaral ma jëlee fi Cheikh Oumar Diagne gis nga su fi jëlee Cheikh Oumar Diagne ñooñu dañuy jógaat de. ñooñu Diomaye moo leen neexul ñooñu régime bi moo leen neexul. ñooñu Ousmane Sonko moo leen neexul di. waaw kan nga ci gis responsable murid responsable. xoolal di dund Serigne Touba dëggantaan di dund diine dëggantaan di dund sunna du jeex foofu Touba. nga gis ko mu yëy yàbbi ci lii nii. ah Serigne Modou Bousso Dieng je sais pas ndax noonu la yëkkati na moom ay kaddu sax dem ba sax moom tamit def ay saaga professeur Cheikh Oumar Diagne ba professeur Cheikh Oumar Diagne aussi porté ko plainte aussi on a vu aussi la sortie aussi de Ababacar Mboup par rapport ak Cheikh Oumar Diagne muy xam ne ku baax la mais lu muy wax si lu ko wóor dafa bëri. waaw moom noonu yàlla jégal ko mais moom c'est que moom gàcce la ko wax waa jooju. dama rus ci Ababacar non defal naa ko ma expliqué la rek ma ko yàgg nañ ñoo créé ànd sam man xola ànd sam jikko yi chaque jour moo ko fi ne man maa ko créé collectif non à l'homosexualité tey ay Cheikh Oumar Diagne ñoo ko jiitu ànd sam jikko yi ñoo ko fa jiitu moom mujjee ñëw fekk créé nañ li ñuy créé ba teg collectif non à l'homosexualité
ba moom ñu teg suñuy coordination teg lépp moom moo mujjee ñëw ba pare nekk ci di jàmbaka jaxasee ba nekk coordinateur bi. xola non xam naa li ma la Ababacar Mboup xola moom moo la gën a xam ni Cheikh Oumar Diagne dafa respecté tarixa mais Ababacar Mboup dëgguwul. def na ko fi bi Cheikh Oumar Diagne amee problème ak Djibril Waa mu dem toog Walfadjri di saboté di wax du n'importe quoi si Cheikh Oumar Diagne déggaat naa ko aussi muy defar ay audio mais moom li muy def noonu lan la siy gagné. Cheikh Oumar Diagne li mu nekk nii dafa fi lu tax ñu war ko mën a jàpp di jëm di ko diaboliser. alxuraan dafa leer naññ. sunu yàlla bi dafa leer naññ mag ñi seen liggéey daa leer naññ Serigne Touba daa bind lu leer naññ. man gisuma benn yoon foo xamante ni ku topp Serigne Touba dëggal ko gëm ko di ko taxaw ci diine bi laax nag parce que yonent bi dafa ne. diine bi li ko ci war moom moo ñu ci war ñun ñëpp. li ci war Cheikh Oumar Diagne jàpp moo ma ci war man moo ci war Ababacar Mboup moo ci war keneen ak keneen kon ñun diine bi dañu war a fexe ba formation yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne yàgg na leen xeex ak góor jigéen yii nii bañ a di dem di fondru ci masse bi di def ay manipulation ak politiciens yi pour yàq benn nit te bu ñu paree ci kooku parce que Diomaye moo la ñuy déranger régime bi moo la ñuy déranger bu ñu paree ci Cheikh Oumar Diagne dañuy songu Sonko bu ñu paree ci songu Diomaye ku ci yaakaar ni yaa ngi non sëñ bi ñii sëñ bi intéressé wu leen de bu leen intéressé woon milliards yi ñuy def ba dugal ko ci gàmmu yi ak màggal yi ñu def ko ci xaside sëriñ yi mu dugg ci école yi est-ce que da nga wax na si gagne-pain lañ ko def te man contre ma état yëkkati subvention jox ko waa Touba yëkkati subvention jox ko waa Tivaouane waa Kaolack contre ma loolu de parce que Ousmane Sonko dafa toog ma laaj ko question mu ne moom li mu contre mooy ñu yëkkati saak dem joxe ko mel ni kuy ndawtal ay ngénte mais dañu war a voter budget assemblée nationale xaalis Sénégal dañoo gëm diine moom somme boo xam dañ naan lii pour màggal la lii pour gàmmu la lii pour tous les événements religieux comprendre nga te loolu noonu bu parlement bi ñëwee mais après bu fekkee ni pare nañ si parlement bi gëm nañu loolu dina am man loolu gëm naa dina am inchallah mais dafa am loo xam ni gis na séddoo bi moo doy réew mi nii dafa am loo xam ne day am par force bu ko Sonko bëggul sax ñun nañ koy def ñoom bu ñu ko ñemewul sax ñun nañ ko engagé wu Cheikh Oumar Diagne la mu nekkoon démb discours am musul changé ca la mu nekkoon bërki démb ci la nekk ba tey te loolu moo ko def ministre tey changé wul te Cheikh Oumar Diagne wala benn affaire billaahi wallahi taala bët boo na xoolee Imam Ndaw laay xoolee Cheikh Oumar Diagne parce que dama ko xam naa fu rak la yàlla am toll Cheikh Oumar Diagne ko la léegi ñoom leen dal ci Cheikh Oumar Diagne dañoo xamul kan lañ amal affaire Cheikh Oumar Diagne nekk ci biir palais bi ak toog maasati leen di jaay omo lay yemale non man dama fréquenté Cheikh Oumar Diagne xam ko yoonam nekkul ci ginnaaw yi ñuy def ni du dellu ginnaaw yotaa ci li muy wax ci loo xam ne fekk mi ngi koy teg ci sunna ak alxuraan du ci dellu ginnaaw man maa la wax loolu fekk mi ngi koy wér-wóor ni moom tooñul Serigne Touba te li Serigne Touba wax moom xam na ni Serigne Touba moom la àndal moom Cheikh Oumar Diagne du dellu ginnaaw te kenn du ko delloo ginnaaw léegi nag gars yi ñoo war a bàyyi seen politique yi ñuy def ñii ci politique lañ ne ci politique nekkuñ ci leneen lu dul politique te seen politique boobu ça va pas marcher ñoom moomuñu Baye Niass moomuñu Serigne Touba moomuñu Alaaji Malick moomuñu mag ñi ñëpp ko bokk ñun ñoo doon mag ñi ñun man lépp lu Serigne Touba doon xeex man dama koy xeex ma billaahi te bi ma demee ci sëñ Mountakha dafa ma ko wax billaahi wallaahi sëñ Mountakha dafa ne ma lépp lu mag ñi doon xeex moom ngeen di xeex. ah oui sëñ Mountakha. njàpp ñoom moo waxal sëñ Mountakha lu mu waxul. sëñ Mountakha moom wax ne. ñu expliqué ko mu ne ma leen de li ngeen di xeex. lépp lu Serigne Touba doon bañ di ko xeex moom ngeen di xeex. macha allah loolu la Cheikh Oumar Diagne ci loolu la Cheikh Oumar Diagne nekk di. waaw léegi gars yi dañu bëgg lan politique quoi di ko politiquer quoi. man des fois je me pose la question léegi nag pression ak fitna bi ñu bëgg teg nit ñi loolu ñuy di réew moom ful la rek moo ko yor Serigne Touba mais yow lu toll ku toll ni Serigne Touba yow kan moo lay bàyyi ngay nangu nit di la si ëppale wala nga taxaw di naan da ngay ŋaañ wàllu yàlla di yàqu lu nit mën ci Serigne Touba ak njabootam gi nii lan la si nit mën mais ñun nag dañoo bëgg ñun parti bi nga xamante ne xola parce que kër goo dem am na mbalit mais nag mbalit boobu noonu duñ ko bàyyi mu ñëw di am accès ci salle bi dañ koy teg mais Serigne Touba li mu woote ku ci nekk sax doo nekk sax ci détail politique yu ñàkk fayda yi nii doo ci nekk Karim dafa mel ni émission bi jeex na ok yaakaar naa ni li ñu waroon waxtaanee yëpp waxtaan nañ ko Karim waaw njàpp waaw